li ma dégg ci sama xarit bi dëgg la. Mama sottuma laa wax li ma dégg sama xarit bi dëgg la wala du dëgg. Mama xanaa doo ma wax ni sama xarit bi daa dem nii de. tontuma ngir yàlla moo gën li ngay def lii dëgg la wala du dëgg an sama xarit. ndaw la bu dem. demagul fenn di dem nii xale bu ndaw nii. deewee na ndaw fu ñu jëm. ak fu ma tolloon yëpp dafa dem nii. am na lum doonoon ci yow. yàlla waroon na maa tàggu balaa muy yóbbu kii waay. du tàggu day jékki rek jël. waaw léegi dem na kon léegi man nan laay def. nañ leen ko ñaanal. lan lañ koy ñaanal ku dem nan lañ koy ñaanal. mu am jàmm fu mën a dem. ma rek la métti man rek baa jooy. fii ñëpp a jooy. warul woon dem sama xol tooy na warul woon dem. fii ñëpp la seen xol yi tooy. xaw ma lan de waaye ku ko def lii su ma wëjee koo damay fayu. loo ren di sa loxo lay naajee. léegi moom dem na nii te xale bu ndaw la moom lan lay fekk. kenn xamul li ngay fekki li ngay liggéey rek nga xam. wan naa la nga xoolal ma ko bu baax yaa ko saagane wax looy dem di ko bàyyi. su ma xamoon su ma demee nii lay mujjee koon ma toog. ngir yàlla wax ma dina ñëwaat wala du ñëwaat. dem na dootul dellu si ndey ak baay ñëpp ñu ngi jooy. wax ma dina ñëwaat waaye léegi waa kër gi nan lañ def. ne ñëpp a jaaxle. non non wax ma dina ñëwaat wax ma dina ñëwaat waaye. nit ku baax dem na. waaye na ñëwaat dama koo soxla 5 minutes rek na ñëwaat waaye.